kon il faut ngeen régler seen bopp ba ñu gërëm seen waajur yi paa ñu xarab leen. man dama koy wax élèves yi dama leen di wax ne man su may jàngal xale bu jigéen wala xale bu góor mu am jikko yu nekk ci moom dama naan mais kii na ma yàlla baal kii yaayam nan la mel immédiatement sama xel ci loolu lay dem. et pourtant yaayam sax mun naa bañ a mel noonu mais deret moo fort moo tax yonent bi tànnaloo góor ne la tànnal borom diine tànnaloo góor ne la yow tam góor dañuy tànn jikko ja dañuy tànn diine ji ndax ñoom ñaar bu ñu àndee am doom ji mucc ayib. kon defe naa ne li ñu doon waxtaanee gënu ma leen ko xam ngeen ne nouvelle technologie moom mi ngi yàq mi ngi defar kenn ku nekk na dugg rek ko mën a kanaam xool man sama appareil bi lan laa ciy liggéey lan la ma apporteel lan laa ciy def li xew nga xam ni maa ngi ci àdduna dafay dox ñu ngi ci 21e siècle nouvelle technologie am na nga xam ne communication bi dafa yomb léegi lan laa ciy communiquer fan laay dugg fan laa ciy yem fu ma ciy commencé defe naa loolu ku nekk war na koo xamal boppam jarul woon sax waxtaan mais da koy jar nag jarul woon waxtaan mais daf koy jar ndax ku wéet xam yow yaay kan